la bisimilah ina wani yàlla wa jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni zaahira na baatinan kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nuyu nañ kilifa dine nuyu kilifa aada nuyu njabootu làmb yëpp dina ñaanal ñu tëdd ci lalu hôpitaux yi di wax yàlla na yàlla fëgg seen bopp duñ fàtte tam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi di leen ñaanal bu baax a baax a baax ñoom ñëpp ñu génn fa leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat di ñaanal atam bu baax ñi nga xamante ne dañoo génn àddina di leen wax yàlla na leen yàlla yërëm te xari leen àjjana te nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy benn barak ñu gën ko xam ci local ñu seet si woon ki nga xamante ne mooy géant bu benn barak muy daje ki nga xamante ne mooy Boy Gueye daaw nag boo xoolee def na ay performance mais ki muy dajal tamit jàmbaar la champion la moo ko jiitu nag ci làmb géant nag boo xoolee nee na fi mu nekk nii moom dafa bëgg a yéeg ci kaw waaye est-ce que dina yomb ci digganteem ki nga xamante ne mooy Boy Gueye le 9 incha allah lañ ci xam dara di ñaanal bu baax a baax ki nga xamante ne mooy Ousseynou Ngom borom Moustapha production bis bi nga dugg ci bisimilahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabi alamin géant bu benn barak nuyu naa la Modou fay naa la binna baatu onze billahi mina seytaan rajim bisimilahi rahmaani rahim ba ma sante yàlla junni seen bi sant sama ñaari waajur di sant waa benn barak di nuyu waa Asegna kenn ku nekk maa nga fekk ne la jabalox di leen nuyu bu baax fan sa club bi waaw waa sage sage maa ngi nuyu ñëpp képp kuy bëggee géant rek maa lay nuyu bu baax a baax surtout waa benn barak ak borom saal bi ñoom jaxaaw ñoom Guèye de Pape Guy gi sama gars yëpp ñoom armée gars yëpp maa leen nuyu bu baax a baax waaw non tiituma sax ina xam dañoo nekk si wàccaay quoi da ngaa tiit wala moo du ma tiis si laamu man su ma amee lu may tiis si laamu bàyyi ko barki Serigne Bamba waaw te ki may dajal sax ko warul tax may tiit yow ñu ma bëreel ñoo gën a danger fu foofu méttiwul waaw dépassé naa fu may tiitee si laamu wax dëgg yàlla waaw wàccaay combat bi le 9 ñëw na combat boo xoolee bi ñu ko taxawalee yàgg na yàggul nga ne ci préparation bi ndax métti na waaw préparation bi métti na trop ndax boo jugee boo amee foo jugee si defet mu métti trop boo ñëwee daa am ne na war a ñëwee mais ni nga war a ñëwee daa fa war a métti quoi bu méttee fii rek bu demee si stade dina neex quoi waaw wàccaay bi métti na bu baax a baax ndax avance bi dañ koo teel a jël boo xoolee ba saison bi di tëj lañ ko jël presque boo xoolee 3 mois waaw 3 mois lañ toog préparé boo ñu xoolee nga xam ne pare nañ bu baax a baax wàññi nañ physiquement mentalement mystiquement côté bépp laa mujj bu doon suba sax pare nañ dañ leen ay coono yu métti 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 mais géant nga jógee ci ki nga xamante ne am na ci loo jógee nga jël combat risque à chaque fois nit ñi dañuy daan géant dafa bëgg jël combat risque lan moo ko waral ndax ñëpp wax nañ ko nee nañ combat bi nga jël combat risque la ci li nga jógee waaw dëgg la saa yi ma jógee man mosuma bëre loo xam ne combat boo xam ne risque ku ma bëre la dañ naan géant war a yaa bëgg combat yu métti yooyu waaw man maa bëgg combat yu métti yooyu combat xat xoori waaw xam nga rek am na yoo xam ne xam nga boo fi nekkee matu ñu lay tànnal adversaire ngay jàpp di daan boo demee ba si kaw day métti mais boo bëree ay combat xat xool ñu xool sa yoon xam ne yoon dafa métti boobaa doo demee si kaw doo am benn problème boo xoolee mbër yu mag yu bëri yoon moo leen dal seen yoon dañoo tànn ay adversaire bu jàpp ay ñoo xam ne yaa ma gën a xam jàpp leen daan leen man nag ma bëgg ay combat yoo xam ne métti saa yoo ñëw ñu ne géant kii moo la man ma def fulaak fayda incha allah génn si maa Boy Gueye du risque de du risque mag ak xale la lépp lu neex si stade bi yëpp maa koy def maay bëre maay xeex maay duma maay daan incha allah liggéey naa loo xamante ku dul Boy Gueye sax pare na dépassé naa Boy Gueye instant yi barki Serigne Touba maa ngi si leen waaw asamaan moom mii di mag yàgg si làmb jiituma si làmb moom la ñor asamaan man mii di xale nekk si yoon woo fi ma nekk ma war ko dépassé yaa ngi dégg ba pare man du ma jëlal sama bakkan lu ma ko jëlal benn rek jëlal na ma ko fukk benn jëlal na ma ko 100 barki Serigne Touba Mbacke làmb dama ko soxla de pare ma ko sax pour ñàkk lu ma ko doon wax rek Boy Gueye bul daj coono buy def dara loo def da ngay daanu combat bi dama ko soxla de booy dañ see sonn te xalaatuma daanu lu leer laa la wax làmb ji bii laa koy bàyyi waaw si liggéey rek xam nga rek liggéey ak gëm sam bopp ak entraîné lu wóor am si yaakaar bu baax a baax ñoo ngi ñaan nag yàlla suturaal may ndam ndimbal la si fekk loxoy borom instant yi ñoo ngi liggéey loo xamante ne ku dul Boy Gueye sax pare nañ pour bëre ak moom wax ma la ak Boy Gueye waaw bëgg ma sax ñu jàppale bëgg ñu xeex bëre waaw xam nga rek am na loo xam ne boo si jógee am na loo xam da ngaa war a wane da ngaa juumoon quoi man daa am si lu ma jógee damaa war a bëgg a wane man damaa juumoon moo tax làmb ji xam nga rek am na lu bëri loo xam ne ma ko see war a wane quoi waaw pare naa pour lépp parce que yàlla Boy Gueye pare naa pour lépp loo ma woo ma wuyu si la mais est-ce que tamit du stratégie wax ni da ngay xeex ak moom bu ñëwee nga jiwaloo ak moom non xalaatuma loolu boo xoolee sama tuñ yëpp toj na lu ma fay salle de boxe parce que yàlla ma ko war a wane lu ma fay salle de boxe dama ko war a wane ñëw na xeex bu jaar yoon bëre bu jaar yoon waaw samp jaaga Boy Gueye pare naa lépp pare naa pour samp jaaga bataille psychologique moo de damay xeex damay bëre loolu leer laa la wax waaw bu yow nga pare loolu bu ñëwee taxaw ma fekk ko si Boy Gueye xaar ma ko sax bu ñëwee taxaw ma fekk ko fi bu dawee ma dàqaji ko lu leer laa la wax boo ñëwee damay ñëw boo ñëwul dama ñëw du ma la xaar ngay ñëw sax man mi maay ñëw maay xale maay def lépp kii du ma ko xaar damay dox si ko am jàpp ko daan ko Boy Gueye bëri bu muy bëri xeewi na
boo gee dama lay duma la ma lay daan lu leer laa la combat bi dama ko soxla de waaw bëri bi bëri xewi na bu yàgg ay bëri cabaxal ay bëri xattar bi yooyu amatu si laam yooyu yu bees yi laa leen nii dama lay duma dama lay daan lu leer laa la wax non baax na baa ma denc ko waaw bëgg naa mu dem faj yi ñëwaat ñu dem ñaari yoon ñëwaat lu leer laa la wax moto ba ma xoolee nga xam ne pare naa barki Serigne Touba Mbacke pare naa si xeex nag xeex bëre lépp pare naa loo mu woo seeg moo si kontaan naa contact bu doy box naa box bu doy incha allah am naa si yaakaar bu baax a baax yàlla bu yaakaar tas waaw. am nga combat. waaw xam naa ne am naa combat moo tax ma jël avance am. am nga combat. moto bu ñu bëree ba pare ngay xam da nga soog xam ne li ma la doon. maa ko bëgg doo dégg moom mag la moom amul lu muy prouvé si laam moom jaar na yoon bu nekk mënul dem na ma bàyyi man ma dem ko waa dama nekk si yoon man fi mu bàyyi ma dem saraxal ndongal baa mu ci bëgg dooleem la billaahi jaay ko doole nangu ko xal foo su ñëw indi ko benn baraak lu leer laa la wax ah mato fokkate ko jaay ko doole jaay ko doole toog jàkkaarloo Pape Guy gi toog jàkkaarloo yow Pape Guy gi keroog dugg ci laam ci de non ñii xam nañ ma bu baax a baax ma nu may wax nii noonu laay defee de Pape Guy gi fee lay toog naan di def ay naan nii ak naa kii lu mu seega man def na ko ñoom jaxaaw ñoom kii lu ñu seega man def na ko mais ne ma contact boobu mu doy sëkk incha allah ñoom dañu may ñëw rek gunge ma rek ne ma ajo wane liñ la wax waaw le 9 waaw pare naa sur le pare wax dëgg yàlla pare naa musuma am combat pare nii quoi xam nga rek am si lu ma jógee quoi mu doon loo xam dafa métti trop waaw métti trop nag ma toog ak samay mbokk ñu jàppale ma ba ma génn si mais instant yi comme lii nii ma dëbamal ni non xalaatuma si juum sax incha allah waaw am nañ si yaakaar bu baax a baax musuma jëlee ni combat aussi de te jël naa combat bi sama premier combat pare ma pour ñàkk ko sax sama waa koñ ñu bëri premier combat grand combat yëpp dañoo ñàkk kon man pare ma pour ñàkk ko mooy sauver honneur bi lu leer laa la wax waaw dama pare pour sauver honneur avec la manière nag daan avec la manière waxuma ay ñëw rek fa xasalu daan de daan avec la manière ma daan ñëpp ne kii fan la nekkoon lu leer la mooy xeex bu rëy yóbbu ko ardo ñëwaat ba jàpp ko si biir bëre daan ko ne maa la mën si côté bu nekk maa la daa xeex maa la daa bëre waaw moto waaw baax na moto boo ma xoolee sax nga xam ne pare naa physiquement boo léegi amul dara lu ma koy yóbbante dama koy ñaanal wér rek ba jour combat wa yàlla def jàmm mu ñëw esaat ma jàpp ko du ma ko daan ko yàlla na la yàlla may wér ak tal ak fekkee may la doole ju bëri instant xam naa fi ñuy wutee doole sax passé nañ ko ndax instant yi dañoo ngi si dernier dégage boo xoolee lamb jege si na ba pare waaw dina moytu dugal médical di gaañu affaire yi doo xool nooy entraîné xam nga rek moom mag la yax yi baaxul dafa gaaw a gaañu moytu dugal médical rek lu leer laa la wax lamb dama ko soxla de dama see def sama xaalis lu leer laa la pare mo sax pour ñàkk ko dama lay duma dama lay daan lu leer laa la wax waaw Ousseynou waaw wax dëgg yàlla suñu morom la quoi wax dëgg yàlla war ñoo gën a gore quoi ay ñoom Omar Saliou ndax lu ñu waxoon ak ñun yëpp def nañ ko quoi instant ñu ñoo def suñu combat am nañ si yaakaar bu baax a baax gars yi ñoo ngi si jàpp bu baax a baax maa ngi sant Alioune Sall jàpp na si combat bu baax a baax keroog meeting bu nekkoon suñu kon jël na samay ticket jënd si bu baax a baax maa ngi koy sant di bu gërëm waaw Ousseynou Ngom doo ñu gën a gore barki sëñ Bamba li ma fay naa la fay ba wis la lu leer laa la wax incha allah waaw di woo sama waa koñ nag bu baax a baax a baax ñu mobiliser comme ni ñu ko doon defee rek waaw comme ni ñu ko doon defee rek fan sa club bi maa leen sant bu baax di leen gërëm ndax ñoom dañuy dayal seen fukki dërëm seen 100 francs ba combat bi taxawee ba tey ñoo ñooy dayal seen xaalis wallaahi di ma jox lu ma bëgg ñu defal ma ko wax dëgg yàlla instant yi sax gëj naa liggéey billaahi ndax ñoom di sant sama gars yi ñoom Ali Sarr papa maa ngi lay woo bu baax papa Géwal yow kenn du yow jàpp nga si combat bu baax borom États-Unis yow ni micro bi Assane Bafar maa ngi lay woo si combat bi gisaguma la nag bëgg naa nga jàpp si bu baax a baax bàyyi laat borom asalem góor yombul tiisu maa ngi lay woo si combat bi comme ni nga ko doon defee rek combat bi dama maa soxal trop combat bi passé jàppoon nga si mu am na mu demee bii jàppaat si dama koy jëli incha allah jàppal si ticket bu baax vie jantal mara maa ngi lay woo bu baax a baax Tafaya maa ngi lay woo bu baax a baax maa nga jàpp si combat Tafaya man sa doom laa dañoo bokk kox boo ma jàppale ko may jàppale maire yëmbal bi maa ngi koy tunewaat di ko woowaat bu baax a baax mu ñëw jàpp si combat bi comme dig na ma ko ba pare na ñëw jàpp si combat bi combat bi dama soxla gannaaw combat laay bëre te damaa war a yóbbu mobilisation bu doy na ma gars yi jëndal ticket rek xale yi dem maa ngi woo ni nga koy waxee Ifra borom Tiwaan Pël kooku moo ngi jàppale jeunes yi quoi maa ngi koy woo si combat bi mu ñëw jàppale ma bu baax a baax a baax maa ngi woo ñëpp Ibi Diawara kaay jàpp si combat bu baax a baax weer bi dee na gars yi ñu digge woon yëpp weer bi dee na gaañ ñëw leen jàpp si combat bi bu baax a baax a baax sa koo dem mu ne la bàyyil ba weer bi dee bàyyil ba weer bi waaw fu ñu ko jàpp waaw kenn du fi am la weer bi dee na tey wala suba ngeen di fayal ñëpp lañuy fay Ibi Diawara bu yaa ma gën a xam Doudou Gueye ñoom Mbaye Ndiaye ñoo leen woo ñu jàpp si combat bu baax a baax di woo autorité yëpp bu ma fàtte rek wax dëgg Moussaloum kenn du yow yaa ngi si jàpp bu baax a baax dama lay woo téléphone ne la booy lii laa bëgg rek nga defal ma ko di woo ñëpp gars ñu ñëw jàpp si kom Papi Thiam gis naa soutien bi ñëw na defal ma ay base billaahi mooy loolu mënoon na ñàkk ñëw defal ma ay base may ma ko maa ngi woo ñëpp daal képp koo xam ne moo ngi bëggee Géant rek wala mu sonn si moom rek maa lay woo di sant sama jabar bu baax a baax kooku kenn du moom ndax bu ma demee ba mun maa xool rek moom moo tax di sant sama yaay bu baax a baax
sama papa di sant suñu waa kër yëpp ñoom tànnay moom mooy toogal may lekk maa ngi koy sant bu baax a baax di sant sama goro tamit mais nag maa ngi lay bëgg bu baax awa sale ñoom jiyee ñoom adi maa leen woo si combat bi bu baax a baax xalisa kaay jàpp si combat bi yaa ngi xam di bëggee ñëpp daal képp koo xam ne bëggee Géant rek maa lay bëgg leen set fàttewu ma la benn yoon yow mooy loolu da ngay ñëw saal bàyyi sa liggéey bàyyi sa lépp ñëw di daje moom coono bi maa ngi woo kuluxum rek mu ñëw jàpp si combat ma ñëw jàpp booy de du ma ko daan ko incha allah bu neexee yàlla di sant sama gars yi nag ñoom Pape Gueye nga xam ne lu ma leen wooree dañ koy bàyyi ñëw waaw ayca sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp nii rek lañ koy defee saa su ne seen émission mbër ak cubukaayam ñu seet soon ki nga xamante ne mooy Géant mu war a daje ki nga xamante ne mooy Boy Gueye le 9 novembre fële ci arène nationale ñu ànd ak Mousnakh production Kara ci caméraman bi kenn du moom ci mim réew jërë ngeen jëf